kii nag mooy Cheikh Sidil Muxtaarul Kunti kii ak taawu borom Njaasaan ñoom ñoo bokk wayjur wu góor ak wayjur wu jigéen soxna Absa Boy mooy seen yaay waaye Cheikh bu Mohamed Kunta borom Njaasaan moom mooy seen seen baay kii moom moo jeexal guerre ba ca Salonique 1914-18 waxoon naa ko 14-18 bato bay yóbbu gaaya daa fay am ku ca ràññee ba laaj Cheikh Sidi Muxtaar Cheikh ni ko yow waxal nasaraan yi nu bàyyi caaxaan te dégg say ndigal may Cheikh Sidi Muxtaar mu takk ci ndigal ba ñu àggee ba biir Salonique la wàcc guerre ba fay kay Cheikh Sidi Muxtaar kii à l'âge de 18 ans la dem moom itam ca guerre ba bi muy dem nekk ndaw lool ay mag daal di volontaire daal ni du ñu bàyyi Sidi Muxtaar mii ci xale muy dem nga jànge foofu dara mi ngi nekk ak magam mi ngi nekk ak ay rakkam waaye moom la ci bokkal ndey ak baay ñi mu bokkal baay ni ko bàyyi ñu dem mu ni déedéet ki ma bokkal ndey ak baay mooy dem te moom benn la rek mu bàyyi ko mu dem mag ñi volontaire ni ko dañuy ànd ak yow duñ la bàyyi yow kese nga dem muy juróom benni mag fa tabarakallahu mu daat ni leen comme volontaire ngeen ànd ak man maa ngi ñaan sama borom te dogu naa te yaakaar naa ni yàlla nangul na ma di ngeen ànd ak man dem di ngeen ànd ak man dikk ñu dem daal di ñëwaat sain et sauve kii mooy Cheikh Sidi Muxtaar. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube BestNet. BestNet au cœur des événements.